Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. maa leen di jaare man la Khadim Ngom ñu gën maa xam ci xaar Super Nigga voilà. waaw ndogu yi en fait soo xoolee bi mooy 3e édition mu am benn concept boo xam ne ñoo ngi koy def concept kaay ndogu defoon nañ ko 1e édition 2e édition bi mooy 3e édition bi nag ñu gënoon ko yaatal moo tax ñu defoon ko 48 heures quoi parce que yi passé yëpp benn fan lañ ko doon def mais gis nañ ne nit ñaa ngi ñëw di ci gën di jàpp di ci gën di def seen ñax di gën a ñëw ci liggéey bi tout ça ñu ne pourquoi pas ñu yaatal ko comme diine tànku kanam la am comme ni ñu ko waxee amul tànku ginnaaw te na ci dañoo ne taxawoonoo xale yu bëri na ngeen solidarité lu baax te nit ñaa ngi ñëw di solidarité ci affaire yi ñu ne nañ ko jëlee ci benn fan ñu def ko 2 jours quoi. waaw hôpital man lu yàggul rek amoon naa benn mbokk bu fa nekkoon quoi daan naa fa dem di ko seeti gis naa situation yi nekk foofu noonu quoi da ngay gis ay nit yi nga xam ne donc dañuy am sax problème jënd ordonnance bi nga xamante ne moom la seen malade yi di am waxtu mala nag ñu war a dem di jënd ay lekk ay ndogu et tout ça léegi nag ñun ne nañ dem foofu nag pour wàññi leen yenn dépenses yi quoi parce que danañ ko soxla heure dog su jotee ku mu fekkul sa kër rek da ngay commencé tumaranke quoi nañ leen dem foofu yóbbu fa ay ndogu ñu wàññi leen yenn charge yi quoi. waaw commencement bi nag moom biñ ko doon def dañu toog nii rek ñu ne nañ leen def ay ndogu quoi improviser la woon ñu def ko et après nit ñi ñëw waa koñ bi ak sama gars yëpp ñëw ku nekk def ci sa alal et tout ça ma xam ne lii nii kat xëy na nit yu bëri bëggoon nañ ko def mais dañu amutoon possibilité bi ma nekk bi ma am pour ñu def ko quoi. ma ne lii concept la naa koy def sax weeru koor naa organiser ay ndogu ànd ak sama gars yi waa Expérience Musique ak sama xarit yëpp et tout ça donc ñu commencé ko def ko 1e édition mu réussir 2e édition tamit mu gën a réussir moo tax 3e édition ñu def ko parce que dañu jàpp ne soo nekkee ndaw nga nekk ci koñ wala nga nekk ci ab dëkk dem ba nga xamante ne lu ëpp ci askan bi xam nañ la foo ne Khadim tey nit ñi xam nga xaar Expérience Musique suñu Expérience Musique gars yi dinañ ko xam boobu ñu xam war nañ ko utiliser tamit ci lu baax quoi moo tax tamit ñuy jouer ci volet social bi parce que tey nit ki des fois da nga koy motiver ci sans nga wax ko dara quoi parce que am na ñi nga xam ne dañuy gis ne xaar moo ngi def lii pourquoi pas ma def ko comme ni ko xaar di defee et tout en plus tamit damay gis ne à part musique bi ñuy def tamit war nañu mën a ci di yeer ci war nañoo mën a jàppale askan wi ci beneen côté tamit quoi loolu bokk na ci tam mu koy def wax dëgg yàlla budget bi sax xaw ma ñaata la man mi di wax ak yow en fait xaw ma ñaata la parce que en fait man su may def ndogu yi maa ngi juum sax suñuy def ndogu yi quoi parce que ñun ñoo koy def suñuy def ndogu yi dinañ xam ne am nañ budget bii nii quoi commencement bi lii lañ bëgg a def ci ndogu yi quoi mais après da koy dépasser parce que bu bari ay improviser ak ñeneen ñi nga xamante dañuy ñëw di la yónnee seen xaalis ne dañoo bëgg a participer parce que ñun amuñu habitude di def ay ndogu comme ça di ci def ay numéro web naan ku bëgg a participer dugalal nangam am dañ koy def ak suñu moyens yi ñu am ak nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jege quoi mais des fois da ngay gis ni nga xam day gis affaire yi dama bëgg a participer ci affaire bi yónnee la xaalisam te lu mu la yónnee tamit donc ko ciy def moo tax mënuñ sax xam lan la te ku nga xamul lan la sax barki yàlla duñ ko wax. waaw man dama koy wax damay naan nga artiste nekkul nga téye micro nga rap nekkul nga def concert kese quoi te da nga war a am impact ci dëkk bi nga nekk da nga war di góorgóorlu ci dëkk bi nga nekk quoi fexe bu xool askan bi ci lépp lu ñuy yëngu nga def ko kii ci côté sport bi gars yi nga faa war a gis xam ne kii mooy diw comprendre nga leen di jëriñ dara ci côté social nga leen di jëriñ dara ci côté leen nag leneen quoi parce que ñun ay exemplaire lañ war a nekk ci dëkk bi nga xam ne fi lañ dëkk quoi dañu war di def leen dindi quoi te loolu fii lañ commencé quoi moo tax tey ñun suñu bloc bi yëpp Expérience Musique ñu ne à part musique bi ñuy def à part concert yi ñuy def nañ def benn concept bi nga xamante ne joxe ndogu lay nekk di ko ànd ak ñun suñu xarit yëpp non buñ hésité nañ dem def ko même su amee benn kaasu café ak benn xaaju mburu jël ko nga jox ko nit suba nga jéem a def ñaar tout ça ba ngay mën quoi parce que lii nga def ngir yàlla kenn waxu la da nga war a rey ay nag yu bëri kenn waxu da nga war a def ay ganaar yu bëri quoi mais li nga am loolu ngay def quoi nañ ko commencé ak li ñu am nañ ko commencé tey ñu def ko nii suba artiste bu am possibilité commencé ko def ko ak benn kaasu café benn xaaju mburu nga jox ko kenn nit suba nga jëm ko def yaari et tout ça man loolu laa leen wax parce que c'est très important artistes yi gën a mag yëpp nekkul seen talent lañ leen doon nawee ay Tupac soo koy dégg tey mu nekk artiste bu nga xamante ne adduna bi yëpp dañ koy wax nekkul parce que mënoon na rap wala dafa aayoon quoi mais social wala impact bi doon def États-Unis ci hood bi ci ghetto noir bi loolu moom moo tax tey mu am respect mi am ci adduna bi yëpp quoi donc maa ngi leen di jaajëfal yéen waa Bolcom yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee tout ça 1e édition lañ ko commencé woon ba 3e édition su ma fàttali ko 1e édition Bolcom moo fi ñëwoon mu interviewé ko yàlla dimbale nañu tey ba tey ñuy def 3e édition Bolcom mu ngi gën a yaatu yàlla ñu dem ba mu nekk ngan di maison ngan di télé tout ça mu employé ay nit ñu bari parce que mu ngi ànd ak ñun liggéey bi ci boobu ba léegi nee na quoi di jaajëfal gars yi nga xamante ne en fait ñoo ngi ciy jàpp yëpp. waa album bi génne woon nañ ko depuis décembre defoon nañ open press bi doon jaay clé tout ça jotoon nañ génn def ay quelques vidéos yi nga xamante ne nii tey moom lañ ko war a accompagner
dinañ ko accompagner ak leneen quoi mais dañu ñëwoon ci koor gi ñu arrêté lépp li nga xamante ne nii tey dafa jëm ci suñu carrière musicale ba koor gi jàll mais incha allah après koor gi dinañ génne vidéo yi dinañ def promotion bi dinañ def leneen lépp lu nga xam ne war na ànd ak moom war na ko accompagner incha allah dinañ ko def après koor gi. moo de la fin comme ni ma ko waxee rek di gërëm gars yi nga xam ne moom laa bokkal liggéey bi muy Baolcom muy waa Expérience Musique muy sama grand yi nga xamante ne en fait su may def dara wala sama xarit yi dañuy participer muy fi ma nekk nii quoi mooy sama koñ muy PA comprendre boo yee samay boo leen samay xarit dañuy toog di waxtaan comprendre di bëggee ASCPA équipe bi tamit comprendre leen ñaanal yàlla may leen xam nga ñu dem ba gañ ay coupe yu bari et tout voilà di bëggee sama gars yi nga xam ne ñoom laa toogandoo nii lil moo gërëm Baol Empire laat maa leen di bëggee sama copain Laara moom tamit depuis démb mu nga fi ak gars yi yëpp waa Réseau Culture bi nga xam ne depuis démb ba léegi ñoo ngi ànd ak man hôpital et tout ça maa ngi leen di bëggee ay Skype ay Kaggu Maawo gars yëpp maa leen di bëggee. waa asalaamaaleykum ñun ñoo ngi nuyoo ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk ci arrêt bi nekk ak xaa nga xamante ni depuis 3 ans yi ngi nii ñuy def li nga xamante ni mooy ndogu yi fii ci koñ bi tey nag suñ borom dafa def suñ borom teg ko loxo ndeysaan mu daal di yokku ndax tey defee na ko ville ba pare ñu yóbbu ci hôpital yi yóbbu ci nga xamante ne ñu mooy daara yi nga xamante ne loolu ab yokkute la ñu ciy ñaan yàlla di ko ci ñaanal yàlla suñ borom gën koo teg loxo ba bu ëllëgee mu gën koo def sax fu romb foofu ndax jàmbaar dëgg la ndax ñun jeunes yu mel nii moom la ñuy wut bu ko neexoon tey jii mu daal di toog këram am li muy am daal di toog gérer këram nekk ci rabam daal di toog jàpp ñaamaram mais terewul mi nga xool li nga xamante ni bu weeru kooree moom la ko suñ borom dimbali ak ñu koy teg loxo neew ko bari mu daal ñu ci war a mën a jàppale mu jàppale leen ci te bu doon keneen du ko def kon ñun jeunes yu mel nii dañ leen di ñaanal yàlla suñ borom jàppale leen may leen gudd fan ak wér gu yaram nit ku am respect la ci doomu aadama te nit ku am cër la ci doomu aadama fii heure bu ko fii def chaque année damay rendre compte di waxtaan ak man naan ma yaay Fall nii lay demee nii ak lay demee te fii rek lañ xamante ma ñëw fii di fi liggéey ñu xamante bi rafet kon yàlla na ko yàlla defal jàmm ci barke Cheikh Ibra kon Faraayef yow Bamba ca kaw ca kanam ci barke Cheikh Ibra